mënuñu laa fay yàlla na yàlla fayal ñu la waaye daa mel ni Cheikh Mountakha moo ma ëpp ay at dolli ci daa mel ni moo ma jëkk a toog ci seesu mag ñi loolu su xasee am dootuma man dara lu dul topp ci gannaawam jox ko sama nopp mu di ma jox ndigal mu di ko def ne loolu rek laay man moo ma ëpp ay at moo ma jëkk a toog ci seesu mag ñi kon li may man daal mooy nekk ci ginnaawam te bañ a wor lépp lu ma sant rek ma def lu ma tere ma bàyyi ne loolu rek laay man góor gi nee ko sama noppa ngi ci moom nee na maa ngi déglu ay ndigalam lu ma wax ma def ko su ma yónnee ma dem su ma liggéeyloo ma liggéeyal ko loolu daal laay man loolu daal ne maa ngi koy wax fii ñépp déggandoo ko guddi gu ne maa ngi waxtaan ak sëñ Basiiru Mbul fu ma musaa soxla góor gi damay woo Basiiru ni ko su góor gi ñëwee Mbul nang ma ko wax fekk naa ko fa yetti yoon ne umpantewul de umpantewul waaye sëñ Basiiru Abdu Xaadir yaa baax yow yaa yiw sëñ Bas yaay doomu soxna piir waaye doo ko reccu de ne yaay doomu soxna yow yaa yiw yow yaa teey li nga ma gën a jaaxale dangaa nungu ak nawle ne loolu moo ma jaaxal jërëjëf Mbàkke saa xol sedd na guy mii njaal sa yoon wi faxas na naqar yépp ba mel ni du ab dëj ñépp a bëgg fépp fu taalibe ne gàllu ci seexu Canaba tey jii xol ba màndi na ak mbégte naqar dëdd na jërëjëf Mbàkke nee nga nuyul ko góor gi yàlla na gudd fan yàlla bu mu fi gaaw a jóge nee li mu yenu nag di ko liggéeyal sa maam Cheikh Ahmad Bamba yàlla na ko yóbbu ba mébétam yépp mat barkeb alxuraan barke yonent yàlla Mamadu barkeb salaatul fatiha barke Cheikh Ahmad Tidiane ak ay muxaddamam barkeb alxuraan ak ku ko mos a jàng sama ñaan gi ci moom nag yàlla na ma ko yàlla nangul jërëjëf Mbàkke sama xol daal seet na guy lii du sa yoon mu njëkk teraanga bu ne andi ko ko ci kër gi jërëjëf jërëjëf ah Bugaan yàlla dimbali la yaa am yar yaa teey waaye kaar sama gimiñ yaa neex a gis jërëjëf Guèye ne waxtaan wi jeex na sang bi daal nag mu nuyul góor ga ne su yàlla dogalee ba ma jóg dinaa jaar ci yow nga àggale ma ci góor gi ma wax ak moom lépp la ñëpp dul bokk nee ñu bokk ko wax jaar naa fa nag ci weer wële jaar ca kër ga waaye bis booba daa fekk daayira yu mag yi seen naa la ci oto ba Tuubaa ca kanam keroog bi ngay romb jàkka ji maa ngi taxaw nii
jóge ca kër góor ga ma niseroon gis la waaye yàlla dogal bis booba da ngaa tabje moo tax gisewul jërëjëf Mbacke